bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sunu borom di julli di sëlmal ci sangub ñi yàlla yónni di ñaan julli googu law ak sëlmal googu ba ci ay ñoñam ak ay saxaabaam ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara Sëñ Musaa Ka yépp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte dir saat ak yéen seen jotaay bi ñuy def ci téere bi ñuy wax xilaadatul marjaan ñu gën koo xam ci Al-Barzanji muy téere boo xam ni Sëñ Musaa Ka moo ko def di ci wax ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallama noo ngi woon ak yéen ci bunt bi nga xamee ne ci la Sëñ Musaa Ka di wax sañ-sañ yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci àddina ji muy sañ-sañ yoo xam ne kenn du ko ci roy ci diine sunu jotaay bu mujj ak yéen noo ngi woon ci ku ŋàññi yonent bi luñ lay def ak loo ci jëlee waaye noo ngi woon ci ku tagg yonent bi loo cay amee noo ngi woon ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga koy jëlee te mooy dugg àjjana ñoo ngi woon ci ku noonu yonent bi la nga koy jëlee te mooy dem sawara foofu lañ yemoon ñoo ngi yemoon ci tuuba fa tuuba liman qad habba ahmadana waylun fa waylun liman aadahu yallahu kon nag tey dañuy sof ak yéen ci la ca topp incha allah te mooy ni Sëñ Musaa Ka wax jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi te mooy ñool màkka duñ ko joxoor duñ wax ca kaw fa mu ne duñ yëkkati waat yu sut waatam yàllaahu ñool màkka dee su ko xëy waxtu fajar abada ak diggu njoloor gannaawu tërte yàllaahu ñool màkka dee su fa nekkiy toog di wax lu jorul jàngal ma fantasirooy poñoor ma yàllaahu ku koy siyaaraati nay diisoo te xag si nuyoo te yëglu toog bam ne bismillahi yàllaahu ñool màkka dee su ko wonaa yaa di tudd turam ngir duñ ko salalu fit diwaani yàllaahu moo tax ba yàlla di wax yaa ayyuha di ko woo ci alxuraan ngir teral ñool màkka yàllaahu yii fukk mook wali yoog yoneen ñoo ko jagoo ku leen di xuus lee nga dof farfaatu yàllaahu lii mooy bindu tay bi muy juróom-ñaari bayit yoo xam ne lépp dafa jëm ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yooyu nag ñu jëflante ak yonent bi dafa araam ci ñun mooy yi nga xam ne haruma alayna fihluhu maahu yi nga xam ne dafa araam ñu jëf ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñaari bayit yi loola la ci Sëriñ Musaa Ka indi lam ci njëkk a wax nag mooy ñool màkka duñ ko joor duñ wax ci kaw fu mu ne duñ yëkkati waat yu sut waatam ya yàllaahu loolu la jëkk a indi nga xam ne ngir warmaal yonent bi ak màggal ko ak jox ko respect moo tax loolu duñ ko def kenn du ko woo di tudd turam kenn du yëkkati baatam ci kaw baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu alxuraan la de
sun borom moo ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddima bayna yaday illahi wa rasulihi ak yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen yàlla bu leen yëkkati seen baat ci kaw baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa loolu de mooy duñ wax ca kaw fu mu ne duñ yëkkati waat yu sut waatam yàllaahu mooy laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ñool màkka duñ ko joor loolu mooy laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da waaw kon bayt bi ngi noonu kon gis nga bayt bi ay alquran la laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da mooy ñool màkka duñ ko joxoor yaa ayyuha alladhina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi mooy duñ wax ca kaw fu mu ne duñ yëkkati waat yu sut waatam ya yàllaahu kon ñaari aay yooyu moom sëñ Musaa Ka indi ci baydoo sëñ Musaa Ka ku xereñ la fexe ne ba ñaari aaya mu dëxañ ko ci benn bayit te mooy ñool Makka duñ ko joxoor duñu wax ca kaw fu mu ne duñ yëkkati waat yu sut waatam ya yàllaahu yàlla nañu ko yàlla fayal kon dañuy gis ne ñaari aay yi suñu borom dafa waral ñu wet yonent bi jox ko respect te di ko teral te di ko màggal waaw suñ borom dafa tere ñu jiitu yonent bi ci lu mën a doon buñ ko jiitu ci wax buñ ko jiitu ci jëf buñ ko jiitu ci atte loolu yëpp ñaawu teggin la ak moom bu ko kenn jiitu ci wax waaw bu kenn wax te yonent bi waxul ba noppi te buy wax da ngeen xarawlu déglu ko bu kenn gaaw di jéem a atte dara te attewu ko waaw loolu leer na de yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum wa laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din loolu mooy ñool Màkka duñ ko joxoor duñ wax ci kaw fu mu ne duñ yëkkati waat di sut waatam ya yàllaahu wala tajharu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din allahu akbar kon yonent bi suñ borom daa tere ñu yëkkati baatam ci kaw baatam suñ borom daa tere ñuy wax ak moom di yëkkati suñu kàddu ci kaw comme ni nga xamee ne ñun dañ koy def waaw yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din loolu la alxuraan wax de aay yooyu moom la sëñ Musaa Ka indi ci baydu yi de nee na bu leen ko jiitu ci ay wax moom la Abu Muhammad Makki wax bu leen réyal seen kàddu ci kàddoom bu leen ko woorit di ko joor turam sàllalu ko comme ni ngay wooyee Basiiru Ture naan ko Bas Ture diw loolu kenn du ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgguma tudd turam moo tax te adduban mahoo ndax suñu borom da koo tere waaye na ngeen ko màggal na ngeen ko wekk na ngeen ko woo ci turam yi gën a tedd turam yéen gën a sopp ku ko wooye yaa rasulallahi yaa nabiyallahi allahu akbar laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'da lii danañ ci ñëw suñ borom nee na bu ngeen dee woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko joor wala ngeen yëkkati kàddoom ci seen kaw kàddu loolu kat an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna day màbb seen jëf te yéen du ngeen yëg kon nekk ñàkk a jox war ma yonent bi day waral la nga jaamoon yàlla la nga defoon yàlla loolu yàlla bañ ko gisati yàlla màbb ko an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna yooyu la sëñ Musaa Ka nag di indi fii mooy yi nga xam dafa araam ci ñun ñu jëf ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy dund ak bi mu nekkee ci biir raw doom bee dafa araam ci ñun ñu jëf ko yooyu la sëñ Musaa Ka di indi fi mu toll dafa araam nga dem ci xabru yonent ba di fa yëkkati sa kàddu wala di ko joor kon gis nga aay bi ñu ngi noonu aay yooyu ma wax moom la sëñ Musaa Ka dëxiñ ci biir bayit yi
te mooy yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday rusuli wattaqullaha inna allaha samiun alim yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din ba noppi nag wax nag la muy jur te mooy an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun ndekk am na ñoo xam ba leen ñàkkee kersa rek ñàkk nga la nga jëfoon ci lu baax lépp te loolu sëñ Moussa Ka dana ci ñëw ndax am na galgal wala am na lu mu dugal ci biir wax ja ca mujjantalu bay bi waaw am na lu mu dugal ci biir wax ya ca mujjantalu bay bi te loola lu jëm ci tasawuf la waa tasawuf ñoo ko moom loola waa tasawuf ñoo ko moom te mooy lan yii fukk mag wali yóbbu yonent yee ñoo ko jagoo ku leen di xuus léegi dox farfaatu yàllaahu yi muy wax ni xintool nii teggin yooyu ñu am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ koo woo ca kaw bañ a yëkkati sunu kàddu ci kàddam teggin yooyu moom lañ war a am ak sunu sëriñ su baax yi nga xam ne ñooy wali yàlla yi loolu danañ ci ñëw buñ ci accès kon wax nañ ne ay yi ñu ngi wàcc ci wafdu Bani Tamim am na ñu wax yeneen wax am na ñu ko askan ne ñeneen ñoo taxoon ñu wàcc waaye bu dee wafdu Tamim dañoo wax ne dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko woo di jaar ci turam naan yaa tudd turam bëgguma caa jaar génnal ci ñun yow diw génnal ci ñun yàlla ŋàññi leen melal leen ne da ngeen a réer melal leen ne ñoom ñooñu dañoo amul xel bu ñu amoon xel du ñu wooye noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne aay yi mi ngi wàcc ci lu xewoon diggante Aboubacar ak Omar ci kanamu yonent bi sallallahu bañ yëkkati seen kaddu sun borom wàcce aay boobu yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu bi qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun moom nga xam ne moom sëñ Musaa Ka dëxañ ci ñool Màkka duñ ko joxoor duñ wax ci kaw fu mu ne duñ yëkkati waat yu sut waatam ya yàllaahu am nañu wax ne loolu werante woo amoon ci diggante Aboubacar Omar ba seen baat yëkkati ko ci kanamu yonent bi moo tax yàlla wax loolu am nañu wax ne lii kat aay yi ñi ngi wàcc ci Saabit ibnu Xaysin ibnu Samaas xatibu nabi sallallahu alayhi wa sallam fii mufaaxarati Bani Tamim moom nga xam ne moom la yonent bi tànnoon ba ñuy waxanteeg moo nekkoon orateur yonent bi ci ba ñuy pukkarante ak wafdu Bani Tamim allahu akbar allahu akbar dafa xawoon a tax wala noppam bi daal am na la ci ne woon danaa yëkkati baatam nag buy wax ci kaw ba aay bi wàccee nag mu toog këram ay fan yu yàgg ñëwul ci yonent bi ngir ragal wax ci kaw yonent bi yëkkati kàddoom suñ borom màbb ay jëfam mu dikkee yonent bi ne ko yow yonent bi yàlla bi man damaa ragal ndax alkuma la xat xasiitu an akoona halaktu yàlla daf ñoo tere ñu yëkkati sunuy baat ci kaw kàddu te man sama kàddu dafa foor wa anam ruun jahiru sawti loolu lay am ci nit ñi ñoo xam ne seen kàddu dafa foor mënuñoo wax ndànk kon di man alkuna te yàlla tere nañu lii yonent bi ne ko ama tarda an tahisha hamida wa taqatula sahida wa tadxul al jannata ne ko yow xanaa doo gërëm nag nga dund gu ñu sant ñu rey la nga nekk martyr dugg àjjana lii ko yonent bi wax noonu la amee yowmul yamaama lañ ko rey wax nañ ni Aboubacar ak Omar bi aay bi wàccee dañoo wax ne wallahi ya rasulullahi la ukallimuka ba'daha ila ka axi sarar Aboubacar Omar bi ginnaaw bi aay bi wàccee dañoo wax ne ñoom daal bu ñuy waxante yonent bi dañu mel ne kuy déyanteeg moom wa anna Omar kaan isa xadasoo ko axi sarar allahu akbar moo tax suñu borom wàccuwaat ci ñoom nag de inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun adimun allahu akbar ñi nga xam daal dañuy waxante ak yonent bi di wàcc seen baat ñooñi daal yàlla xam ne seen xol yooyu ragal yàlla nga ci ñooñi am nañ njéggalu suñ borom am nañ fay gu rëy inna alladina yunaadunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa yaqiluuna wax nañ ñoom itam
mi ngi wàcc ci ñeneen ñoo xam ne bokkuñoo ak wafdu Bani Tamim dañ doon woo yonent bi ci aw turam tudd turam di ko woo yàlla wax loolu ñi lay woo daal ñi ci ëpp di la sàllawlu ñi ci ëpp daal amuñu xel ku ñu wax Safwaan ibnu Xasaal nee na dañoo nekkoon ci ab tukki nee na benn kaw ab arab yi baat bu xumb la am di jóoru yonent bi rek naan ko aba aya tudd turam bu doon Basiiru nga ne aya Basiiru tudd turam di wooyu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko yow wàccel sa baat dañ ñoo tere ñu yëkkat sunu baat ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga mi ngi noonu loolu la sëñ Musaa Ka indi ci bayit woowu te mooy ñol màkk duñ ko joxoor duñ wax ci kaw fu mu ne duñu yëkkatee waatam ya yàllaahu loolu la sëñ Musaa Ka indi foofu waxi yonent boobu sallallahu alayhi waxi suñu borom yooyu moom la indi foofu kon wax naa la sëñ Musaa Ka bi ngi tàmbaleeg ñun ci juróom-ñaari bayit di tudd yi nga xamee ne ñu jëf ko ak yonent bi dafa araam buy dund ak buy faatu yàlla dafa araamal ci xeetu Seydina Muhammad bii ñu koy woow jaar ci turam mutlaqan hayyan aw maytan comme ñun ñi ni ñuy wooyee kenn ci ñun tudd turam sawlu ko loolu yàlla da ko araamal ci xeet yu ñu def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci xabroom sax nga taxaw fa di jóoru turam ak di ko sàllawlu dañ ko tere laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da ni ngeen di wooye yàlla kenn ci yéen bu leen ko wooye bu ko kenn ne yaa teg ci turam wi bu kenn ne yaa teg ci kunuy toom ya bu kenn yëkkati baatam ca kawam yëkkati ci baatam di ko jóor di ko woo déedéet woo gi su mënta ñàkk di leen wax yaa rasulallah yaa nabiyallah ànd ak toroxlu ànd ak wàcc sunu baat lii la Saïd ibnu Jubayr ak mbooloo wax kon am na yenn wax yu ci wax ci aaya boobu ne bu leen wooyee bu leen jël seen temps waaye bu leen wooyee rek gaaw leen wuyu ji ko kon mi ngi noonu laa tajal du arusuli ku du'aa ba'dikum ba'da kon ba tey dafa araam ñu def at-taqaddum bayna yadayhi moom yonent bi sallallahu ak yëkkati sunu kàddu ci kàddoom ak di ko jóor ak di wax ca kaw ca kanamam loola day màbb jëf gis nga wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum imaam Faxr Raasi nee na aaya bi dafa junj ne bu ngeen defee loolu te mooy ñool Màkka woo ko di ko jóor wala nga yëkkat sa kàddu ci kaw sa baat ci kaw baatam loolu dafay màbb sa jëf li ngeen jëfoon yëpp da koy màbb waaw mooy yëkkati sa kàddoom ci kaw sa kàddu yaaru mu rafu sawti xal muy waxtaan nga ci bërëxal di wax lu gën a yëkkat sa kàddu foofu dafa araam tayit ba tey nekk ca rodo moobu di fa yëkkati sa kàddu dafa araam li anna xurmatahu maytan ka xurmati hayyan yonent bi teggin ak xorma yu amoon bi muy dund bi mu nekkee ci biir baramam boobee xorma yooyu la am buñ dee wax ay waxam sax kenn wartu ku teew waroo yëkkati sa kàddu foofu moo tax Sëñ Tuubaa daan bañ bu ñuy tagg yonent bi xasida yi mu jëmale ci yonent bi bu ñu koy wax jàng am ku ci boroxal di wax ay wax Sëñ Tuubaa ne ku ko bàyyiwul dinañ la boroxal sawara lu ma ko yëg loolu yëpp dafay dugg ci xorma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon
xam naa su ma ko toppee nii dana gudd bayru njëkk bi rek jël temps bi kon yi ci def nañ ci jaar mu gaaw incha allah kon ñool màkka duñ ko joxóor duñ wax ca kaw fu mu ne duñ yëkkatee waat sut waatam ya waat mooy baat kon yàlla ñu yàlla fayal sëñ Moussa Ka mi nga xam ne ci bayit wii dëxañal nañ ci mu tekki ne ñool màkka deesu ko xëy waxtu fajar abada ak diggu njoloor gannaaw tëdd yàllaaw yëpp kenn du ci seet yonent bi waxtu fajar kenn du dem ci moom diggu njoloor noonu ak ginnaaw tërte mooy ginnaaw ba tëdd jotee ñool màkka deesu fa nekk toog di wax lu ñorul jàngal ma fantasiru ma joor ma yàllaahu gis nga sëñ Moussa Ka dafa def li ñuy wax iqtibaas ci way te mooy baatub fantasiru baatub alxuraan la waaye da ko jël ràbb ko ci way wi ba nga jàpp ne ci way wi la bokk te fekk ne baatub alxuraan la iqtibaas la baatub fantasiru boobu moo tax mu ne ñool màkka kenn du toog moom di wax lu ñorul jàngal ma fantasiru mooy fa isaa taximtum fantasiru wala mustaxrisina li hadisin bu ngeen lekkee duggee ci néeg yonte bi ba lekk génn leen dem bu leen fa nekk di waxtaan loolu day lor yonte bi yonte bi rupp leen waaye yàlla musul ci dëgg kon yëpp dañoo bañ ma gudd moo tax ñu jaar ci noonu rek mu ne ku koy siyaaraat yi nay diisoo te xaj si nuyoo te yëglu toog boobu ne bisimillahi yàllaahu kuy siyaar yonte bi da ngay def istisaan te mooy laaj ndigal bañ na ne nuyoo ba ñu waxal bismillah nga soog a dugg ñool màkka des ko naa yaa di tudd turam ngir duñ ko sàllalu fi diwaan yi laa loolu waxoon nañu ko fay dee kenn du ko woo di tudd turam yaa tekki turam mu tëdd wi nga xam ne moom la ko bàyyam tuddee kenn du ko def kenn du ko sàllalu yàlla sax mi moom lépp bind ko yonent bi gën ko lépp musta woo turam woowu ci alxuraan tudd Muhammad teg ci xarfu nidaa gi amul ci alxuraan allahu akbar yonent yëpp nag yonent yëpp suñu borom woo leen ci alxuraan salu leen waa naa day neex an ya ibrahima xat sax ruja yaa daawud inaa jaxalnaaka xalifatan fil ardi yaa aadamu yëpp suñu borom wax na ko yaa nuux waaye yaa teg ci turum yi ko bàyyam tuddee turam bi nga xam ne koy nootu da nga ko tudd koy li xam ne ko tudd alxuraan mosu koo def li ñuy tere laay bañ a def moo tax joxuma misaal bi waaye turam boobu nga xam ne bu ñuy nootu moom la ñu tudd teg ci xarfu nidaa alxuraan mosu koo def moo tax dafa araam ci ñun ñu def kon ñool màkka deesu ko naa yaa di tudd turam boobu mooy Muhammad ngir duñ ko sàllalu fi diwaan yàlla diwaan kenn du ko sàllalu nga dugg moo tax kenn waru ko sàllalu fii moo tax ba yàlla di wax yaa ayyuha di ko woo ci alxuraan ngir teral ñool màkk yàlla loolu mooy di wax léegi yonent bi Muhammad googu xarfu nidaa ànd ak moom ñëw ci alxuraan baatu Muhammad ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan te ànd ak xarfu nidaa maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum bokk na ci fa amuna bi man silha Muhammadin bokk na ci ak wa maa Muhammadu illaa rasuulun qad xalat bokk na ci ak bi nga xam ne moo ci mujj nag ci alxuraan ci boo tàmbalee ci faatee bàqat di ñëw mooy Muhammadu rasulullaahi wa rasuuluhu ma'a as-siddiq xarfu nidaa fu mu amee rek suñ borom dafay woo indi fonction am yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina di ko woo ci fonction kon loolu sëñ Musaa Ka bëgg a wax nee na yonent bi fu ko suñ borom di woo ci alxuraan yaa ayyuha rek yaa ayyuha rasuulu yaa ayyuhan nabiyyu lay wax waaye yaa tudd ci turam bi nekk ci bu ñuy nodd mustaam suñ borom sëñ Musaa Ka ne li tax loolu nag mooy suñ borom dafay teral ñoon màkk moo tax yàlla di wax yaa ayyuha di ko woo ci alxuraan ngir teral ñoon màkk yàlla kon di xanaa foofu doy naa yam mu ne nag yii fukk yii mu wax yéegi ne kenn du ko def yonent bi kenn du ko woo di ko joor kenn du wax ci kaw fa mu nekk deesu ko xëy waxtu fajar ak diggu njool ak tërte deesu toog ci néegam di wax lu ñorul ak lu ñorul ku ko siyaar day diisoo kenn du ko sàllawlu fukki yii la sëñ Musaa Ka wax ne yonent bi nag dafoo jagoo ak yonent yi ak wëliw yi
wali wi kenn du leen woo di leen joor kenn du yëkkat seen kàddu seen kaw kàddu ba yëpp jeex ndax dañoo wax ne as-sayxu fi xawmihi kan nabiyyu fi ummatihi sëriñ dëgg mat sëriñ day mel ne ci biir aw nitam ni ab yonent mel ci ab ummaam bañ a gudd la tax mu ne yii fukk nag moo wali yeneen yi ñoo ko jogoo ku leen di xuus léegi nga dof farfaatu yàllaaw fukk yii ku koy ñàkkee teggin sa wali wi ak yonent yi ci fukk yii léegi nga def boole faatu yàllaaw kon mbokk yi xam naa daa mujj ñu taxañ waxtaan wi rek ndax bayit wu njëkk wi nañ ko def tasee ko noonu mën nañ ko def bayit yëpp waaye kon audio yi dana gudd moo tax ñu far taxañ ko noonu rek waaye kenn du ñool màkk kenn du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye nañ bàyyi xel war ma ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ba muy dund war ma jooju la am bi mu nekkee ca barabam bee war ma jooju la xadisam yi am bu ñu waxtaanee xadisam yi wala ay taggam wala fu ñu jullee ci moom bu fa kenn di yëkkati sa baat bu fa kenn di wax ci kaw bu fa kenn ñàkk yi teggin kon mbokk yi fii la ñuy yem di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin